du nouveau au Sénégal def sa promo li nga xamante ne moo gën a jafe ci artiste mooy def promotion parce que promotion mooy li nga xam ne moo gën a cher ci li nga xamante ne moom la artiste di jëmlanteel jëmale ci côté média am côté presse am côté léppam mu am lu bees lu feeñ loo xamante mu ngi tudd def sa promo kan moo ko initié ñu ne DJ Yves DJ Yves moo indi DJ def sa promo pour la musique sénégalaise et pour la culture en général. Tu sors un single, tu as un album à promouvoir, tu as un événement à promouvoir, def sa promo est là pour t'accompagner tout le long de ta promotion. bu dee da nga génne single def sa promo dina la topp sa single bi ba ñi ko war a yëg nañ ko yëg ñi ko war a gis nañ ko gis su dee da nga war a génne album visibilité bi nga soxla ci sa album def sa promo dina ci ànd ak yow ba nga kontaan xam ne yow mii kat am nga promotion bu baax su fekkee da ngay def événement aussi def sa promo day ànd ak yow ci événement yi ba nga xamante ne sa événement dina am visibilité bu baax donc njàqare artistes yi nga xamante ne moo nekkoon promotion loolu jeex na tey ndax def sa promo ak DJ Yves damay def sama promo di def promo jàmbur di def promo keneen ak keneen DJ Yves indi na benn lu bees def sa promo avec ñi nga xamante ne ñoo seq le monde de la musique le monde de la culture ak képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci biir àdduna ba te nga soxla visibilité def sa promo est là pour t'accompagner tout au long de ta promotion def sa promo avec DJ Yves c'est top.